إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل إن الذين a'uuzu billahi bismillah barke borom Touba mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar comme niñ ko daan defee rek ak di ànd ak télévision Majmahun Nurayni ñëw fii ci fulk bi ngir teeru li nga xamante ne mooy wàccaayu ndog li tey nag ñu nekk ci ñeenteelu fanu koor gi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu bu baax den sañ ci taxawaay beeg yëpp di wax ne tey jii mooy ñeenteelu fan bi ñi nga xam ne tey indi nañu sëriñ ndogo mooy El Hadj Mbaye Seck ak Ibrahima Cissé ak Mamadou Lamine Lo ak Alioune Gueye ak Djili Pen yàlla def na lenn li war a dem ci jàkk ji yóbbu nañ ko fa li dem ak sëñ bi jox nañ ko li war a dem ci gaay yàlla jox nañ ko kii tënk rek mooy ci njiitu ci kilifa teefu Cheikh Amadou Bamba Touré moom sëñ Saliou Touré mi nga xam ne tey jii moo toog toogaay waajuram waaye toogaay bi nga xam ne waajuram la toogee di nekkal fi sëñ Mountakha Mbacké bi nga xam ni moo fi nekk sëñ Touba ñoo ngi koy ñaanal yàlla sama borom yàggal ko te ànd ak wér sant seen jëriñ mu sëñ Saliou Fall ndax xam naa ne lii tamit ak ci mu Majmahun Nurayni lii tamit xam naa ni ay yitte la ko def bu baax a baax boobaak léegi tamit mu ngi taxaw lépp te lii bokk na ci li nga xam ne moo joxal jamono fi mu toll muy communication asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatu jërë ngeen jëf di ñu doon bàyyi xel ci seen télévision bi di Majmahun Nurayni TV ñoo ngi leen jaajëfal bu baax ci topp gi ak safoo gi kon xam naa dañ leen jox dig daje ci juróomeelu fan bi incha allah rabbi jaa ngeen jëf يسر بجاهه الوفاء بالله